bu boobaa ngay xam ni lekk dërëmu jàmbur bu la lewul wala mu mayu la ko. di nga xam lu mu doon. jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen di ànd ak ñun tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay seet si Serigne Mame Cheikh Borom Ndaye mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci internet yi waaye tamit kenn dootu ko présenté ci wàllub ñaan listixaar ak li nga xamante ne moom mooy lasraar loolu mooy jàmmaa la joo xamante ne wax dëgg fa yàlla ci seet kenn dootu ci présenté ndax li mu ci daal di mën tey nag ñu fas yéene seq moom waxtaan nee na moomoo dinaa la wax lu doy waar ci jamono ji waaye rawatina combat bi nga xamante ne ci la ñu jëm entre Tapha Tine ak Balla Gaye 2 mais laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi Serigne Mame Cheikh Borom Ndaye maa ngi lay siyaar. moomoo nasru minallahi wa fathu haribun wa basrul mubin alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anhada zahrak wa rafa'na laka zikrak wa rafa'na makan aliyan fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri fa iza farahta fansab wa ila rabbika farhab allahumma aksim lana min khashyatika ma ta'ulu bihi baynana wa bayna asika wa min ta'atika ma taballighuna bihi jannataka wa min al-yaqini alayna masahib ad-dunya allahumma antihna bi asma'ina wa bisarina wa quwwatina waj'al warisa minna waj'al sarana ala man zaramana wansurna ala man adana wala tusallitu alayna man la yakhafuka wala yarhamna yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule yàlla bu kenn yàq kenn moomoo maa ngi lay nuyu du nuyu Sénégal gépp Serigne Mame Cheikh Borom Ndaye dañu koy tàmbali ci waxtaan sànq da nga ne moomoo dinaa wax ci maaraay lu doy waar bokk na ci ñi nga xamante ne dañuy lekk xaalisu jàmbur yi di la dugal boîte vocale wala ñu lay liste noire yow nga doon ci ñoo xamante ne ci ñooñu nga peut-être ñi nga xamante ne ci ñaankat yi ngeen bokk même milieu lan moo tax nga songu tey ni ma moomoo faaw ñu waxtaanee ci xam-xam waaye laataa loolu faaw ñu waxtaan ci ñooñu nga xamante ne dañuy encaisse xaalis jàmbur ba pare te duñ leen ñaanal. waaw xam nga dafa am loo xam ni bu fekkente ne bi nii dañu koo teg ci xel kenn ku ci nekk war koo natt ci sa bopp ndax li coow lii bari moomoo koo yaakaar yàlla la yaakaar dëgg la ki ñi mooy ñaankat bi dafa am ndey am baay kii ñaanlu am ndey ak baay ñoom ñaar ñëpp sunu boroom indi leen ci àddina kii xam lii kii xamul lii kii li mu xam ki xamul lii yaakaar ko ci moom waaye diggante yaakaar ak tas yaakaar dafa jege. dëgg la ci nit koo xamante ne bi nii majeure partie bi yëpp danoo bàyyi seen dëkk dem bitim réew di daani seen doole. ña fa nekk am problème ñii ay këyit. ñii am problème fuñ dëkk. ñii am problème ci seen sëy. ñii am fa problème njurum doom. ñii am fa problème lu ne. da ngay xëy yam ci ay sëriñ yoo xamante ne bi nii dañ leen di laaj ay millions yoo xam ni après dañ leen di dugal liste noire. li gën a bon ci àddina nag mooy. di digle cangaay te fekk setoo. waaw parce que bañu ma internet. waaw bañu ma ku yàlla may ngay wax ci internet. ndax daa bokk ci jamono bi fi mu toll ni internet dafa bokk ci àdduna bi. dëgg la waaye imagineel nit ku lay yaakaar. nga jël alalam. lekk ko. ba pare amoo lenn loo xamante ne bi nii wax nga ko tas ci yaakaaram loolu lekk riba la. dëgg la moomoo baa xam nga ni ñii ñu wax ñaankat yi ñooy moykatu yàlla yi. ah bon ñooy caaxaankat yi. barki sëñ Touba. te man li ma lay wax. maanaam xam naa buñ demee ba ci kanam. waxuma sax sa émission bi. ak fu mu mën a doon ci àddina. di nga ni mus na ma koo wax. dama ni. ñii ñu sàng. waaw. ñuy woote ay daraa yu rëy. waaw takk seeni kolo kurus yeeg béjjën yi. loolu gondiwul kenn nit a ko defar. yére yi nit a ko ñaw. dëgg la béjjën yi yaa ko jëndi. yaa ngi dégg yaa ngi wax ay secret de. waaw non béjjën yi yaa ko jëndi. yaa jëndi say béjjën ñëw teg ko. xam nga dafa am loo xam ne xel nanguwu ko. koo gis maara boo gis léegi li ma gën a métti mooy ñëpp bëgg ñëpp a yor ay jinne yan façon jinne ñooy lan. yàlla bind nit bind jinne. sàkkuñu pour ñu jaamu ko. ñoom jinne yi te kenn taxaw ci naan damaa am ay nit. jinne yi bàkkuwuñu woon damaa am ay nit. ñun nit yi ñuy bàkku ni dañoo am jinne te wala xadd karam naa bani aadama. lu yàlla bind nit a ko ci gënal.
mais dañuy profité ci problème mu nit ñi di leen sànq di leen nax di lekk seen alal barki Serigne Touba. bëri na ay doomu aadama yoo xamante ne bi nii. bala ma ciy jëflanteeg kenn lenn li nga may njëkk a wax mooy diw dafa lekk sama nangam. waaw. billaahi wal kitaabi. lu leer nag laay wax. ta li ci gën a doy waar nag mooy. bu fekkonte ne bi sax man dañuy lekk alalu nit ki ba pare sax di ko jël téléphone naan ko yàlla baax na maa ngi ci yow wala nangam waaye déedéet dafa am ñett yu ñuy góndee. te loolu du dara. tukki kër ak oto wane ni da ngaa xat. barke Sëñ Tuubaa kenn xatul ndax ku yàlla soxla nga wuyu ji. dëgg la ana sa xat. sama téléphone 24 heures sur 24. mandikat beeg kiy jaay jën. ak ka nekk États-Unis ki nekk buntu Pikine laa yemale ku ma woo dama lay jël su ma la jëlul rek daa fekk waxtu julli jot wala ma am gan. nañ bàyyi ñuy def. nañ bàyyi ñuy def mais sëñ bi comme yéen ñi nga xamante ni yéen wax dëgg fa yàlla ay borom xam-xam ngeen di ñaan lan moo tax mënoo leen a dénoncé ñoom. waa xam nga tey. waaw parce que bu yàggee ni ko gars yi waxee benn pomme de terre bu yàqu mën na yàq saak bi yëpp parce que tey koo ne Mara rek xelam danaan dóorkat bi wala boo nee Mara Dakar dañ naan Mara Dakar ñoom ñëpp ay dóorkat lañu léegi ñun dañuy fas yéene dem ba ca àll ba léegi lan ñi nga xamante ne ay borom xam-xam ngeen ay ñaankatu yàlla ngeen te yéen a ngi ñaan muy nangu kenn musu leen a vaar kenn musu leen a joxoñ lan moo tax mënoo leen dénoncé loolu. man su ma sañoon sax boo doon def témoin ci man bul ko def ci Ndakaaru génnal àll bi. man bul ko def Ndakaaru pour wax la ni. dëgg la benn pomme de terre bu yàqu. day yàq saako. dëgg la waaye xam nga dafa am loo xamante ni yoon a ko may. am loo xam ni yoon mayewu ko. sàngara dafa araam. xam nga sàngara dafa araam. su ma la fekkee yow nga koy naan. yoon damaa may ma dóor la yow. baa ma ne kaay leen naan katu sàngara baa ngi nii. déedéet. moom kay mii naxe mooy xool digganteem ak boroomam. te dafa am loo xamante ne bi nii dañu koo soofantal te ak ay dëgg. xam nga da ngay dégg boo duggee sax ak fu mu mënti doon ci commentaire yi yëpp dañ naan ñetti fanu bàmmeel. daa ëpp. dafa ëpp. 1 heure de temps wu bàmmeel laay wax. ñetti fanu bàmmeel daa ëpp de. ku ci yàlla walluwul xajul ci nit 1 heure de temps laa wax. diggante bi ñu la suulee. ba ñaanal la wan la ginnaaw. ñi la suuli le temps ñuy yegg seen kër. foofu laay wax man waxuma nga fanaan fa de foofu laay wax. bu boobaa ngay xam ni lekk dërëmu jàmbur bu la lewul wala mu mayu la ko. di nga xam lu mu doon. du ma wax kenn nag ni ko bu ma wax kenn ni ko maanaam bul def lii wala bul def laa. waaye billaay wallaay. bu fekkoonte ne bi nii dañ ni ñaankat yi dañoo am gouvernement am nangam. ku ci def lii mooy dal sa kaw ku ci def lii mooy dal sa kaw bu boobaa moom moo ma tudd ay tur. damay tudd ñu jox bopp ñoo xamante ne bi nii Sénégal guddi ñu toll dañ leen a jox bopp te barki Sëñ Tuubaa. ay legetu kase lañ. dañuy naxe. am na ñoo xamante ne bu ñu gisee interview ci Maam Cheikh dañuy tiit parce que lu ñu engagé dañuy ñëw ci man ni ma nangam ak nangam bàkkoowuma ko nag de xale laa bi jàngi jotee damaa jàngi. bi jàngi jotee. damaa jàngi. sunu borom nag day jël dogal wàcce ko ci doomu aadama. man li ma nekkee fi ma dëkk laa ko njëkk a wane. te ku ma gis xam ma bu baax a baax. di nga ni kii lii foraane wu ko abbaani wu ko. barke Sëñ Tuubaa di nga ni lii abbaani ko foraani wu ko. moo tax ñëw googu ñuy ñëw ci man la ma cay jàpp xam nga lu tax. dama ciy jàpp te yàlla tax te dama arrêté loolu bu benn sëriñ. encaissé ti sa yëf. ñëw ni nan dem ci booy Maam Cheikh di nga ci wét de. barke Sëñ Tuubaa di nga ci. maanaam c'est-à-dire bu ma déggee mooy Mara dañuy encaissé ba pare tourné ñëw ci yow. waaw parce que booy bi lañ ma jàppee. moo man yàqamtiwu ma dara leer na tàkkusaan gi. parce que am na ay liggéey yu bon yoo xamante ne bi nii bu ko doomu aadama bi defee li nga bëgg da nga koy am tey waaye sa suba. nan lay mel moomoo. dëgg la su ma neexoon fii 4x4 yi dañuy gaare de. te lépp dañ naan Maam Cheikh ko moom. dëgg la waaye tey jii boo ci génnee àddina 4x4 yooyu duñ la ca teg njaga njaay la ñuy wut aj la ca kaw. dëgg la 4x4 yi ñeneen a koy wor. amul solo nit ki loo am na la lew.
loo am na la lew. kay acca sëriñ bi dañuy xuus ci wàllub ñaan mu doon loo xamante ni wax bu am solo la ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan. mais tey dañu doon ñaan goo xamante ni ku ne da ngay dégg ci maaraay maa dàq seet su ma lay seetee dafa mel ni damaa dëkk ak yow lu ne nga koy dégg ci internet bi maara bu ne di seet yow lan ngay faral di seetee sëñ bi. xam naa ni moom loolu moom. bu fekkoon émission bi nangu nañu ni nañ ci def 1 minute de silence. dañ ciy def 1 minute de silence ñu jox population bi ñu xool. xam nga lu tax ma wax loolu. lu tax loolu. bàkkoo ma ko de. yenn saa yi nga gis ay seetkat yoo xamante ni dañuy génn ci internet daan ni. lii dina xew. moomoo yàlla du cuune. dëgg la. moomoo yéen. ñi ñu tuddee yéen ñi nga xamante ne bi nii yéenay dékk nit ñi micro. gars yi dañuy woo ñenn ñi jox leen xaalis bu bari def loo leen ñaari vidéo bu benn affaire amee ñu coupé benn bi dugal benn bi. naxuñu kenn. seen bopp la nii nax. yàlla du nit. dëgg la même bu la xamalee lii xew suba. soo génnee wax ko bu subaa du la ko xamalaat. te loolu moo gën a tuuti loolu du xam-xam. du xam-xam. déedéet ba nga juddoo ba léegi ñaata yoon nga gént. ñaata yoon nga yem ci benn affaire boo xam ne daa mel ni lii da nga ko géntoon. yenn saa yi nga dox sax gis nit koo xam ni musoo koo xam gëjee ngeen ca aadama ak awa te day mel da nga kaa xamoon. dëgg la loolu baatin la. dañuy nax nit ñi man maa ni seetkat yi. damay faral di wax naan duma ñii gars yi naan ma lu tax nga naan duma ñii ma ni parce que. bu ma neexoon dama naan dañuy dagg ay ticket wala dañuy def nangam. man damay woo téléphone sax ma wuyu allo maam Cheikh laa soxla man la maa ngi nii doo ko sax gëm. est-ce que yaa ngi may dégg. dégg nga bu wax. bu ma lay seetal. du ma la wax yow li nga bëgg a dégg. déedéet. comme ku xees ke ku ñuul keeg nangam borom langam beeg nangam. ñaata yoon yow xam nga ñu xees xam nga ñu ñuul. dëgg la moom bu ma nee la sa ñaari gel yi. waxuma ku xees ki ku ñuul ki laa wax. ba nga juddoo ba léegi amoo gel bu ñuul yow. dëgg la. du seet bi. du seet bi. ba nga juddoo ba léegi. ñun la moomoo. gént nga yow di yéeg di dem. dëgg la. ba nga juddoo ba léegi géntoo loolu yow. automatiquement buñ la ko waxee instant yi la ko waxee sa xel danaan tag ci gént ga nga géntoon. dëgg la du seet bi xam nga luy seet bi. luy seet bi. moomoo. li ne ci kanamam. li koy yàqal ci li mu war a dox. lan mooy saraxam ci lan la war a taxaw. bu fekkee problème la problème. des fois nit ki damay woo rek bëgg ma seetal ko rek mu bëgg a yulli problème dama naan la soxna si baal ba ma seet ba pare bu ma wax benn problème. loolu laay wax. ndax xam nga lu tax. des fois nit ki bu la yullee problème am. boo koy seetal xanaa kon ci problème ya rek ngay sukkandiku wax ko. te boo sukkandikoo ci problème yooyu wax ko. dina la gëm de ndax ci problème yi mu la wax rek ndax nit bu jaaxlee. lu mu wax mën na koo fàtte. du bàyyi xel ni sax moom mi ngi lay wax ni daa am problème ak jëkkëram yaa ngi dégg. pour nga seetal ko ci waaw boo nee ma dama am problème ak sama jëkkër pour ma seetal dama naan la sa jëkkër su ma ñemee yàlla dëgg xam nga lu may wax. dañ leen a liggéey soo xamul. kii lan moo koy génne ci problème ba dootul duggati ci problème. yow seetoo dañ laa yónni. seetoo de. seetoo dañ laa yónni. wallaahi seetoo parce que xam nga lu tax. muy lan. yenn saa yi nit ki. man dinaa seetal nit ki wax ko sarax boo xam ne du mat sax 600. du mat sax 600. 600. te aajoom dina faju. daf ma ciy topp ba jox ma ay millions. ci 600 ba. 600 waxuma nag adduna bi yëpp dañuy saraxe 600 de. waaye yenn saa yi nit dina dox fekk ni ñaari kilos yu mburoo ko téye. waaw. ak li muy tëju ak lépp. wallaahi azim léegi ñu ni la demal nga génne yow da ngaa war a génne ñetti saaku ceeb. da ngaa war a génne diwlin ak nangam kooku xanaa rafetaay këram la bëgg. ñaankat du lekk sarax. ñaankat du lekk sarax. seetkat du lekk sarax. seetkat du lekk sarax seetkat du normal. seetkat du normal. wallaay du normal. ah bon. seetkat. xoolal konteel seetkat yi nga xam ne yow boo tëddee di nga xam ne ñii ay seetkat dëgg lañ normal luñ xam nga kan mooy seetkat bi. muy kan. kii jekki-jekki ñu séntu ko fii mu génnee fee xëy du wax ak kenn. bari lu muy génne sarax lool. am xët-xët gaaw a mer lool te du jàpp dara.
parce que xam nga lu tax. ndax daam lu mu àndal lu koy wax loo du moom nañ koy nangu yàlla moo sàkk mala yi mbonaat du nàmpal doom ji da koy xool mu suur fan la lekk gi jaar. dëgg la mais sëriñ bi tey su ma la déggee seetkat du normal bu ma gisee seetkat yi nekk ci internet bi benn ku ci mel ne Mara Niass dama koy cité mu licite c'est-à-dire que bu ma la licite mooy set yor ci oto yi rafet yi te mu ni day seet yow nooy gisee loolu en tant que seetkat. waaw waxuma comme du normal comme warul set warul jàng français. warul wax ak nit ñi normal non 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 non. Momo. yàgg ngaa dajeeg ay doomu aadama yoo xam ne boo leen nee jàkk xam nit ñi am na lu ñu àndal. dëgg la. ndax ku yàlla bind am na lu mu def ci yow luy nelaw ci yow. waxuma seetkatu dóor yi de. non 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 ñi nga xamante ni dañuy dem xool 5 personnes yoo xamante ni wóolu nañ seen seet ñu wax leen. kon dafa am seetkatu dóor yi fi ne. non si après ñu daal di woo benn Momo. ni ko kaay ma wax ci élection yi ni muy demee. waaw. am na ñoo xam ne danoo waxoon ci élection ñu dem ba ci biir. ñu daw làqu daat ni diw dina doon moo fi indi kii doon président loolu du xam-xam. du xam-xam kon yow gëmoo yooyu. amee yow leeroon nan la Sonko doon président Momo yow loolu leer na la. leer na la Sonko doon président. après genre badara yi la ñuy nax rek ñu ne diw waxoon na ko. lii xew suba nañ ko bàyyi ci loxo yàlla ndax innamal amru iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. kon nañ ko bàyyi ci loxo yàlla. macha allah. acca am na solo saa su ne comme ni ngeen ko daal di waxee rek maam Cheikh borom Ndaye nekk ci géejuwaay muy jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam waaye tamit muy jàmbaar loolu ci wàllum lasraar ndax nag day koo xamante ne comme saa su ne ni ma koy waxee rek mosuñu koo vaar mosuñu koo fekk tamit këram di ko àkk si naan ko yaa lekk sama xaalis muy jeune mara boo xamante ni jàmbaar la mais sëñ bi faaw ñu waxtaane li nga xamante ne mooy nopp parce que bari dégg nga chaque jour mënul ñàkk ni yaa ngi suivre internet bi maaraay naan damay nopp ci 24 heures damay nopp ci 72 heures nopp jooni dama lay takk léegi jàppal léegi te nopp mooy li gën a jafe ci wàllub ñaan boole rawaan yi mooy li gën a jafe ci wàllub nopp ba pare faral di dégg maaraay ñuy wax loolu nopp 24 heures nopp 72 heures en tant que kilifa maara di ñaan loolu nu mu lay def. maam Cheikh Ibrahima Fall mooy borom fukki may yi ak ñaar. di borom fukki nday yi ak ñaar. Cheikh Ibrahima moo ne woon Seynabou Ndiaye moo ma mujjee jur. dëgg la. boo ko waxee nit ku comprendre danaan benn nit nan lay amee ay yaay yu bari. dëgg la. wàllub nopp dama la ciy jox fukki may ak ñaar. ci nopp. dama lay wax benn mbir nag. doo jël Kiné. ak Ahmed. nga ni da nga leen di boole. yow miy boole Kiné ak Ahmed xamoo sax fu Kiné ne ak fu Ahmed ne. dëgg la. tubaab bi moo ne am na yenn lekk yoo xamante ni boo leen boolee lekk. yaa ngi rey sa bopp. dëgg la. tubaab ba ko wax. lii nag dama ne la wàllu rawxaan la. xaw ma kii fu ay mbiram ne. ma bëgg a jël safara jël ndox ma. ni dama ciy boole nangam pare digal leen saraxu ñebe am na ñu bare ñoo xamante ne bi nii damay gis sax ñu tëral ginaar daan ni nopp dama koy def ci ginaar yaa ngi dégg 24 heures. wallaahu a'lam yàlla rek a xam waaye dama laa bëgg a jox benn mbir boo xamante ne bi nii. man bi may jàng dañ ne ma carrément yii na nga ko génne yii bu ko génnee. ndax bu ëllëgee lu ci nit def. yow yaay yor bàkkaar bi. man nag am naa fulla goo xamante ne bi nii ku ma fay la ko jar. ma def la ko jar. waaye dama ne la. internet taxaw naa ci di def live. am soxna soo xamante ne bi nii. dama ni ko carrément demal ba ci jaaykatu ginaaru olof nga taxaw. nga ni ko mu jaay la ginaaru olofu nangam. mu jaay ko ma ne ko dimbali ma nga wax ñu defaral la ginaar gi. ma ne ko dindil xol bi. mu dindi xol bi ma ne ko li ci des dama koy coupé. woo ma téléphone ma wax la ni ñu koy def. ak sama baqanu njaboot. 3 fan lañ ci teg mu woo ma téléphone. ni ma billaahi. sama jëkkër dafa sukk samay tànk di ma baalu xam nga loolu normalul. jëkkër wartu sukk ci tànk jabar. kooku fan lañ ko jaar. dëgg la. looloo tax ma wax yéen ni. gaa yi balballu yi. wàccoo diryanke yi. doo lekk lu lew. nga ëlbatiku nga ne da ngay nopp ci 24 heures. da ngaa yeb nit ñi. mosoo ko nopp ci 24 heures wala boog da ngay def loo xamante ne bu ëllëgee yàlla lakk la ci. xam nañ ko nag. mën nañ ko it. barke sëñ Tuubaa xam nañ ko mën nañ ko. bu dee ci wàllug alxuraan bari na léegi nañ yem ci faatixa. ñaari baat yu njëkk yi. bari na luñ ci mën a jàpp loo xamante ni lii dañ ciy naawtal nit. lii dañ ciy jox nit mu lekk mu topp la tifaaxan. te ci alxuraan la lépp ngi ci alxuraan.
léegi bari na ñoo xam ne dañ naan alxuraan daa yéex. ok ki sàkk alxuraan sàkk la kooku nga ne ay mbiram daa yéex waxoo alxuraan de xam nga lu ñu gëm. nit ki loo gëm sunu borom balaak loolu. dañoo gëm yëfu seytaane yi rendi yeeg sàngara yeeg buurusi yeeg yooyu samp béjjën yi ribaatatu asnaam la jaamu xërëm la. man sama ndaa yi. lu sell moo ci nekk. lu sell moo ci nekk. dama leen a mbaaral. yaa ngi dégg. mu am lu cher du ko jug nag ñëw ma ne la kaay sangu ci ndaa yi. bu dee ay tuur dama ko donn ci sama wàllu maam bañu ma ko moo tax tuur yaa ngi ci suuf. te internet musul taxaw ma ne la kaay moon la samay tuur. gaa yi dañuy caaxaan rek. Momo. gaa yi duñ dara. ayca muy noonu Mame Cheikh borom Ndaay comme ça su ne ni ñu koy daal di defee rek waaye nag sëñ bi daanaka li ñu jagleeloon si waxtu bi commencé naa xàcc jëm ci jeex mais nag dañoo jub benn combat bu mag diggante ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine ak Balla Gaye 2 ñu bari nag jox nañ ki nga xamante ne moom mooy favori Tapha Tine ñii nee nañ Balla Gaye fenn rek la mën a jaar ba daan Tapha Tine mooy cib gàllaaj nga doon ñaankat doon koo xamante ne seetkat nga lan ngay wax ci combat boobu. Balla Gaye ëppul gàllaaj Tapha Tine. xam nga bu faral dee am kuy wàll yaan dañ sa dëkk daal tëggul. fu ma nekk foo ma fekk. géejawaay. waxuma la ni damaa faral Balla Gaye wala damaa faral Tapha Tine. xam nga bari na ay mara yoo xamante ne bi ni ñi ngi leen di vaar. li nit ñi xewal ni vaar parce que dañ naan diway daan ñu daan kooku ba sëlam ko suuf ndeysaan. dëgg la parce que xam nga lu tax. bari na ci ñoo xamante ne li ñu seet ba gis ko gis nañ ko de. gis nañ ko. gis nañ ko. dañuy seet ba gis ko. waaye xam nga carte gu jeexagul. kenn du taxaw ni maa gañe. dëgg la. loolu nag boo ko déggee ma wax la ko mooy ku nekk ci xare doo reeku ñu jam. segam làmb dañuy dem ba ci arbitre bi di sex sifflet bi. di boole ñaari mbër yi ñuy dëpp làmb ji. ñuy dëpp làmb ji. yow nga toog fële lu mat weer wala fukki fan nga ni di way daan xanaa kooku amuti mbokk xanaa kooku du jóg. kooku su déggee sax nga génn ci internet bi ni di way daan mais nit mën na ko faral sax faral rek. wala boog yow sëriñ ba ko wax. mu contre la rek lum ci amoon def ko ci. est-ce que dégg nga ma. maa ngi dégg bu baax. combat Sa Thiès ak Eumeu Sène. maag Boga Mbaye ñoo dendoon. Boga Mbaye ni ma loo xam ci làmb ji. ma ne ko en tout cas Sa Thiès fi mu toog. mu ni ma waaw man ko fi la rawaanu stade bi ne. déglu li ma lay wax bu baax. maa ngi dégg bu baax. ma ne ko waaye Boga Mbaye mu ne ma ne ko Sa Thiès de fi mu toll nii. su ma ko doon wutloo dama koy wax mu dem wuti fukki dank nakk dëj. mun ma lu tax nga wax loolu ma ne ko parce que Sa Thiès indi na victoire waaye dañu koo nax. waaye dañu koo nax. Sa Thiès danoo tayle làmbam. dañoo tayle làmbam. te ku war a jug la seetlu li ma lay wax Sa Thiès amul bis bu mag bu mu jël. bis bu mag yëpp da koo ñàkk. da koo ñàkk. te borom xol bu rafet la. ci sama gis-gis lekkuma 100 francs. bu xam dee xam sax Omar Sakho laa xam Balla Gaye. wax dëgg yàlla moom laa xam moom laa miin. waxuma nag dama koy ñaanal. waaye Sa Thiès vraiment. ku war a jóg la su fekkee bëgg na dara ci làmb. moom Sa Thiès. moom Sa Thiès. ku war a jóg la. waaw. xam nga diggante Sa Thiès ak nu mu tuddati ak Eumeu Sène. waaw est-ce que xam nga ni bisu làmb ji. bisu làmb ji. waaw bu Sa Thiès fexoon ba am ñaari xar yu góor yu mat tabaski yoo xamante ni daa fekk ñu doon ay seex. mu bàyyi leen ñu nekk Pikine. waaw. wala fa Eumeu Sène waaje ñu bàyyi xari rek ñu dem. waaw baa xam nga ni buñ ko doon bëree ba yomal xiyaam Eumeu Sène du ko daan. ah. barki sëñ Touba du ko daan. du ko daan. déedéet buñ jëndoon ñaari xar yi rek ci bisu làmb ji. ñu dem ba fi Eumeu Sène waaje moo xam Pikine la moo xam fu mu doon. jub koñ ba rek bàyyi ñaari xar yi ñu dem. làmb ji mooy yàqu. waaye Sa Thiès mooy toog ci kawam. waaye Sa Thiès mooy toog ci kawam. waaw. macha allah. atia jërëjëf sëriñ bi kontaan nañu waaye nag am na ci loo xamante ne nag mënul ñàkk ñu daal la koy laaj ndax day loo xamante ni demoon nañ ba sax amatuñ ci woon yow yaakaar ndax feebar boobu nga xamante ne daf la tëraloon feebar boobu bëggoon nañ nga ñëw nit ñi ci ak lan moo waraloon feebar boobu parce que ñu bari demoon nañ ba nga xamante ni ñàkkoon nañu yaakaar ci yow borom Ndaay yi. waaw xam nga loo gis ci àdduna am na nattu.
te wax dëgg yàlla sunu boroom day teg nattu waayam ngir yokk dara jàmm. ci ñi ko foogoon sax yaakaar ni dan maa sot. dan maa teg lu metti. bu leen neexee nan dolli. ndax sama tawat metti woon na lool nag. moomoo. fii ñuy woowee dalal jàmm. te dinaa fa ay weer de. fay alal gu bari. waaye nag lépp dama ko delloo yàlla. donte rax na ndax dama di gone. mën a dugalante ku ne waaye nag ñu sot ma. ñu sot la. ba ma xam ni dañ maa sot naka te man li may nekk di maye sax ay secret wala nangam maa ngi déranger. waaye signe biñ ma jox mooy dama tëdd feebar sama jabar wanu lor. moomoo man ci sama jaar-jaar bu fekkoonte ni bi ni da ngaa laajte bu fekkee nit kuy dund bànneex. man maa ngi sant yàlla nag. waaye pour bànneexu àdduna non dundaguma ko parce que xamul tax. na ma jàngee. na ma jugee ci jàngi fa ma yaroo na mu demee. ma jugee ci am soxna. coow li bari lool. may yëngu di bëgg dimbali yenn nit yi te yàlla tax. dëgg la ñu waajal ma ci nag ci lu bari. waaye sama tëraay man xamoon naa ne duma ci faatu. xamoon nga ñu doo ci faatu. ndax xam nga losigul. benn semaine ñu opéré ci nit ñaari yoon. benn semaine. jour bi may génn bolok. ba yeewu. ci lañ ma wax am nga doom bu góor bu doom bu góor. sama jabar daa ëmboon ba 10 di baagante nag. di baagante hôpital ak fii. ragaluma dee bu doon maanaam. comme dee la bu ñëwee ma affronté ko. billaahi lazi bu dee ñëwoon ma affronté ko. ragaluma ko. parce que yàlla xol lay fay. dëgg la. waaye liñ ma defoon def nañ ko ku ne. liñ ma defoon. def nañ ko ku ne. ma ñàkk ci ay millions yu bari nag. demoon naa ba ni man bu ma tanee dina am problème parce que njaboot la yàlla damaa teel dëkk dénk njaboot. te damaa luyee. te bugguma man sama noon reetaan ma. waaye chaque jour maa ngi saxoon ci di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. moomoo. bi ma amee doom bu góor mi ngi tombeek premier jour weeru gàmm. mu taw ba sewet ma yeewoo mu am féex mu may sentir daal ci biir hôpital bi ñu ni ma. da doon taw. boobu mënu ma sax wax bu baax. ñu ni ma sa jabar am na doom bu góor. ma ne leen damaa bëgg a gis xale bi. dañoo yónnee ci ñi nekk hôpital ñu photo xale bi moomoo. danoo photo xale bi daan ma koy yónnee te ana sama téléphone mi ngi sama téléphone. yónnee ma ko ma ni ci sama xol laa ko wax daan ni nattu bi ma yàlla teg. nangu naa ko ba delloo waat ko njukkal jël doom ji tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf jooy di daal di yàq émission bi macha allah. bësal sa xol rek te xam ni wax dëgg fi yàlla natt la woon te muru woon a ñàkk ci doomu aadama moo tax waaye tamit day émission boo xamante ni moo ko laaj wax dëgg fi yàlla ngay kilifa àdduna yëpp di la bàyyi xel.
ba sa xool rek daanaka léegi ñu wàcce émission bi. yàlla baax na. moo tax su ma déggee nit ku naan damaa sonn wala dama am ay noon wala nangam. dama naan sax est-ce que kii gëm na yàlla parce que. yàlla moo ñu bind ci coono. dëgg la. binduñu tamit ñu wuutee ñun doomu aadama yi ni ñu sàkkee dañoo wuutee. ci lépp. dëgg la inna sa'yakum la shatta. ni ñu wuutee noonu. noonu la xol yi wuutee. moom mu barki sëñ Touba nit day toog fii sama kër bëgg a rey nit wala bëgg a yàq nit. bëgg ma cee fay xaalis bu bari. dama xam nu ñuy yàqee nit ak ma koo xam. damaa xam nu ñuy yàqee nit. waaye moomoo musuma yàq ku yàlla bind. duma ànd ak nit ba liggéey ko. musuma liggéey nit ci lu bon. sama alal duma boole ku yàlla bind. ay yàlla baax na. jërëjëf su ma mayaatee góor sax ma tuddeewaat ko Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf maam Cheikh borom Ndaye émission bi neex na trop wax dëgg fa yàlla waaye jàmba nga trop ci xam-xam lu jóge ci xol lu ne ci xol lay dellu te sénégalais bu ñu digloo kii dina xam ni wax dëgg fa yàlla bokkee ci ñooñee nga xamante ni ñoom la ñuy wooyee peut-être ay maaradorkat ndax jàng ba jàng jotee waaye uti nga xam-xam ba uti xam-xam jotee nga doon ndaw na nekk fii ci géejawaay yëpp daal la koy seedal sëriñ bi kontaan nañu lan ngay daal di tàggatoo mbokku internetu Cinevox Plus yi. waaw moomoo di sant yàlla ndax nit ñi léegi dañoo focus ci internet ak yu ni demee. nit dina ci defaroo nit dina ci yàqu. dinañ ci nax nit waaye dinañ ci defar nit. dëgg la. nañ bàyyi xel ni fépp fu ku baax ne fu ku bon nga fa. dëgg la. dafa bari ñaare ñu may dégg ñu naan ñiy feeñ ci internet bi xamuñu dara. dañoo tombeek jamonoy internet rek. dëgg la ñiy feeñ ci internet bi. te it man dañ ma doon wax des na làqatul ba ci kanam. waaye yow da ngay ànd ak koo xam ni genn wàll la ci man muy Baye Mbàkke. nga xam ni yoonam woowu nga jël muy musique. di ci way. maa ngi ñaan bu fekkente ni bi nii doon na li gën ci moom. yàlla na ko ci sunu borom teral ba ñu dégg ko partout dans le monde. amiin yaa rabbal aalamiin. te moomoo. yàlla sunu borom. ku ko liggéeyal mu fay la. dëgg la. wala da ngay liggéeyal ku yàlla gërëm. yàlla gërëm la. te bu dee benn fan. ñun danoo am sens ndax danoo fekke jamonoy Serigne Saliou. année bi Serigne Saliou naan ku fi fanaan am nga garaatu murit saadi xel comme la nu fekk. moo tax ñu mën a ñaan. te it di ñaanal sunuy wayjur. sunu borom guddal seen fan lool. amiin yaa rabbal aalamiin. ndax moomoo man chaque jour damay faral di wax. ñi may nekkal sax naan leen. samay wayjur su ma amee fu ma leen dugal fu baax. sama njaboot gi kaase yàlla bu ko neexee mën na maa jël parce que xam nga lu tax. ñun ñoo bëgg dund rek. dëgg la. waaye yow xam nga ni sax àdduna bi neexatul. dëgg la. bu njëkkaan nit ñi moytootuntu te léegi nit ñi dañuy moytante. kenn wóolootul kenn. dëgg la. ku am ñu wekk la. ku ñàkk ñu xalab la. dëgg la. réew mu mel noonu nan la ci doomu aadama di jaamoo yàlla nan rafet njort suñu bopp. di ñaanal. site bi yàlla na doon télé yi gën a mag ci àddina. amiin yaa rabbal aalamiin. suñu borom yokku leen ba ngeen yëg ko. amiin yaa rabbal Seexul Xaddim. amiin yaa rabbal di aalamiin. ñaanal ñëpp di ñaanal ñi nga xamante ne bi nii. tey jii nii saa yu ma xëyee dinaa leen gis te juruma leen jënduma leen. Aline Badara mi. ndaw la toll ak man. damay jékki-jékki sax man sama wàllu bopp may occupé dama koy yónni dara. mu ma koy defal. ñàkkul fayda yàllaa ñu boole. dëgg la. kii toog ki nekk be la tudd. sama doomu bàjjan la. dama koo ñemee jour bi may njëkk a génn ci sama nattu bi di dem hôpital. man may dem hôpital dama am jomi maa génnal sama bopp. jëlal sama bopp taxi. dama ko romb rek ni ko yéegal ñu dem. nit boo ko ñemewul wala tegoo ko fenn doo ko woo ci sab tawat. dëgg la. moo tax moom xam naa fi ma ko teg fu mu doon. di ñaanal adduna bi yëpp jàmm. jërëjëf. yàlla na ñëpp am jàmm. jërëjëf. jërëjëf moom Cheikh borom Ndaye waxtaan bi neex na trop waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax seet si gi ñu la seet woon fii waaye tamit rawatina révélation yi nga xamante ne moom nga fi def muy jàmbaar loolu ci wàllu xam-xam muy ndaw nekk fi ci géejuwaay mu doon koo xamante ne wax dëgg fa yàlla comme li ma wax bokkul ci mara yi nga xamante ne dañ naan moo fi lekkoon lii wala moo fi defoon lii wala moom la ñuy vaar
kontaan nañ bu baax a baax di leen jox nag dig daje beneen yoon incha allah ak beneen kilifa fii ci Cinevox Plus merci beaucoup. daw leen gaaw ngeen abonné ci page Cinevox Plus dëgg du neex gis fa ay cas yu amul fenn lépp lu leen réer wala bépp cas bu leen bëgg a xam bu ngeen bëgg a leerlu ba nga xamante ne da leen a jaaxale mu ngi ci Cinevox Plus daw leen gaaw ngeen abonné luy problème bi